borom bi subhanahu wa taala moom rekk ay yàlla. laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahu lmulk wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir. jullit bi day gëm ni yàlla rekk mooy dogal, lu dul yàlla neen la. y a rien qui se passe sur terre si ce n'est par la volonté, la décision d'Allah subhanahu wa taala. loolu jullit daf ko war a gëm mu nekk loo xamante ni lu mu gëm. nit loo ko bëgg ak lu mbëggeel bi bari ak lu mbëggeel bi rëy, nit loo ko wekk, nit lum la jaral mooy teg ko toujours place u nit. xamal ni jamono newoon na fi moom newu fi, te jamono dina fi nekk te moom du fi ne, te day sonn, day feebar, day tële, dund na waaye dina dee te dinañ ko àtte. nit loo ko bëgg-bëgg teg ko place u nit, mën nga ko wekk nga respecté ko, mën nga dem ci moom mu ñaanal la boo njortee ci moom ragal yàlla, waaye jàppal ni yàlla rek mooy dogal. sooy ñaan bul ñaan nit muy kuy dund wala ku dee. booy yaakaar bul yaakaar nit mooy ku dund wala ku dee. booy toroxlu bul toroxlu ci nit ku dund wala ku dee. booy yaakaar yàlla rek yaakaaral yàlla. booy ñaan ñaanal yàlla. booy wakkirlul ci yàlla. boo amee problème na nga tàllal sa loxo, ubbi sa xol, dellu ci yàlla, ñaan borom bi subhanahu wa taala. jullil nga ñaan borom bi subhanahu wa taala. kon nit ak lu mu am daraja, ak lu mu am xam-xam, ak luñ ko yëkkati, nit rek lay doon. bu dundee nga nekk ak moom, yaakaar ci moom, ragal yàlla, mën na la ñaanal. waaye bu génnee àdduna yow yaa koy ñaanal, ak lu mu am daraja, ak lu mu am nag daraja ci kanamu nit ñi. bu gaañoo moom moo aajoo moo soxla ñu ñaanal ko, waaye kenn du ñaan ki dee, kenn du ñaan ki nekk ci bàmmeel. loolu bokkaale la. te nag mbokk yi, képp ku dee ci bokkaale, ñu répété ko encore une fois, yàlla du waxantu. képp koo xamante ni ba ngay dee dangaa dee fekk ni yaa ngi yaakaaroon keneen ku dul yàlla, yaa ngi doon ñaan keneen ku dul yàlla, yaa ngi doon wakkiirlu wóolu keneen ku dul yàlla, yaa ngi yaakaar ni bés penc keneen ku dul yàlla moo fay intervenir, subhanallah, na nga xam ni yàlla nee na kooku noonu aljanna xaraam na ci moom, du ma sa dugg aljanna, te safara lay dugg, te fa lay sax, te jëf yu mu jëfoon yu baax yëpp yàlla nee na day màbb. yàllaa ko wax, innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna. aljanna xaraam na ci moom, wa mawaahu naar, te safara la jëm. yàlla nañ ci yàlla musal. ca suratul maida yàlla nee na, borom bi subhanahu wa taala wax ci suratul nisa, mu ne wa man yushrik billah faqad dalla dalalan baida. ku bokkaale yàlla nee na perte na, subhanallah, te réer na, te alku na alkande boo xamante ni subhanallah bu sori la. kon mbokk yi, nañu yaakaar yàlla, jaamu yàlla, wóolu yàlla, nañu ñaan borom bi subhanahu wa taala, nañu dellu ci moom, nañu julli te yàlla rek tax, nañu def lu baax te yàlla rek tax. nit ku baax ñu njort ci moom ragal yàlla, mën nañ ko ne nañu ñaanal, mën nañ dem mu jàngal ñu diine, jàngal ñu alquran ak sunnat bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye kenn du sujootal nit, kenn du sujootal nit, kenn du ñaan nit loo xamante ni yàlla rek moo ko mën. kenn du ñaan ku dee, ku dund kenn du ko ñaan loo xamante ni mënu ko, te ku dund kenn du ko ñaan à son absence. kon yàlla rek. kon booy sujootalal yàlla, bul sujootalal nit, bul yaakaar, bul wóolu, bul dellu lu dul ci borom bi subhanahu wa taala. yàlla na yàlla taxaw julli ñi fuñ mën a ne, nit yàlla yi yàlla na yàlla taxaw leen fuñ mën a ne. yàlla nañ yàlla gindi ñun ñëpp teg ñu ci yoon alquran ak sunna. allahumma amin ya rab. dugal ñu aljanna ñu ñëpp ci yërmandeem, amin ya rab.